di nuyu membre yi nek ci calabas bi yépp dugu na ci groupe bi gis na ni mu tollu machallah ah mu nek lo xamantene digu bu am solo porte à porte yi yépp véritablement mu nek lu metti mais ngeen dekk ko def ko ni mu wari ba di len ci gëreum financement bi tamit ma ngi suivre ngeen ngi koy def normalement social bi aussi lepp lo xamantene liguey buñ ma ci wara ligueyal la yegg na ko suivre na ko ci groupe bi yeen ngi koy def ni mu wari nit ñi ñu may taxawal ci mbedd bi di mo wo di mo wax liguey bi nga xamne liguey ngeen ko ci di ma remercier man papa sax damay tit ndax damay xey xey rek nit woma di ma remercier te duma xam lan la ko defal loolu yépp mu nekk liguey bo xamantene yeen ngi koy liguey ci souf di ko réussir di ko def ni mu wari donc loolu yeene rek la yéene boobu ngeen ci am yéene boobu laa ci amoon te ba may xalaat sab calebasse fii ci HLM Grand Medine 2017 te ñi initié woon calebasse boobu ñu ngi toog fii ci mbooloo bi ñu nekkoon jigéen ñu jàmbaare itam ñu teg calebasse bi ñu muy sama yaay samay sœur ñu di ci ànd ba ni ñu ko yaatalee 2019 ñu teg calebasse bu yaatoo-yaatu boo xam ne ñu ngi ko tegee véritablement ci période campagne mu nekk loo xam ne lulu ñu ñu jàppale woon torop la calebasse boobu di law di law di law ba mu yegg si fii tey donc maa ngi leen ci gërëm bu baax moo tax dama ni bala maa recevoir benn calebasse wala may seeti benn calebasse damay dajeeg yéen delloo leen ndukkal sargal leen remercier leen wan leen sama reconnaissance ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne liggéey ngeen ko te calebasse bu ngeen bëgg ma seeti moom laay seeti ku bëgg ma seeti ko dañ jaar ko jii dàggu leen bu pare waaw gis naa dama jaar naa téet waaye noonu lay demee donc di gërëm ña nga xam ne jóge nañu ci yeneen unité mu nekk ay responsable magam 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 ñu loolu ay responsable ay grande dame de l'APR de l'alliance pour la république mu nekk ay grande dame de la majorité présidentielle ñuy ànd ay ati at ñëpp ràññee leen ci parti bi ñu jóge seen unité wax dëgg yàlla xaaruma ko woon waaye fu ma jógee ñu jóg ñooñu mënu ma leen bañ a tudd il faut ma remercier leen ci déplacement bi ñuy def muy suñu mag Korte Sow tàccu leen loolu suñu te gis damaa bëgg ngeen tàccu ma ko bu baax a baax a baax di nuyu Daba Diallo ak sëram sama soppe bi ku dégg ku xam unité 7 xam ne mënuloo fa tudd famille te tuddoo Daba Diallo ak Antalum ma di ko nuyoo bu baax a baax di nuyu waa 19 ñu ngi fii toog Ndey Diaw Khady Diop GSS maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di nuyu Khady Dieng ñu jóge unité 12 ñëw pour teewe assemblée générale bi ma koy nuyu bu baax a baax di nuyu waa unité 7 di nuyu Anna bu unité 17 la brave lion de Boa Soare ak ñu mu àndal maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu Daba Diallo ñu mu àndal ah ku lim day juum Seynabou Dia maa ngi koy nuyu la brave Seynabou di nuyu waa 26 Ndey Penda état ah mi ngi fii la grande responsable les Amazones machallah les Amazones de Macky Sall les Amazones de Macky Sall Macky Sall moo ma boole ak yéen ñuy ànd donc du ngeen ay Amazone may mun a si soxo ñun ñëpp dañoo nekk ay Amazone u Macky Sall loolu faa bëgg ngeen di ko leeral donc bu ma ajakoor ko tudd naa ko léegi bu unité 10 ah di suñu grande sœur machallah di jàmbaarku président Macky Sall sonn ci lool machallah moom image am rek image u APR la fu mu toog rek APR lay gis donc ma di ko remercier ci taxaw bi ci jàppale bi ak ci fonk bu mu fonk président Macky Sall
kon nak mu nekk appel boo xam ne
ninkaane boo xam ne dama koy dénk képp muy responsable. Waaye di wax ni dafa am ci lu ñu jëm. Jàngoom de. Dafa am ci lu ñu jëm. Diglu leen. Am ku ñu bokk. Ah président Macky Sall nag wóoluñu la. Ñu bokk ci ñi mu wóor. Ñu bokk yàlla def ñu bokk ci ñi mu yaakaar. Tey am na tànk yoo xam ne xalaatuñu taxawee moom. Dañu bëgg loolu waaye. Te ku ñu ci woo dooñu ci gis dooñu ci dig. Ñun ci sàmm intérêt wu président Macky Sall guddi ak bëccëg ci la ñu ni ne te loolu du changé ci lay woo ñëpp képp kuy responsable grande majorité maa ngi lay woo ci loolu. Ci sàmm intérêt président de la République Macky Sall ndax intérêt wu mooy intérêt wu Sénégal. Dañoo gisul ci guddi yi ñu toll ku mën a am taxawaayu président Macky Sall fii ci Sénégal. Li muy liggéey ci Sénégal ku ko mën a liggéey fii ku ko xam dama ko wax. Amul. Kon nag kooku sàmm ay intérêt mooy suñu jam. Man ci loolu lay dox ci sàmm ay intérêt rawati na parcelle Assani gii nga xam ne mooy sama commune. Dafa am lenn loo xam ne dama ko bëgg a leeral. Ñun duñu seetaan ku défier le président de la République Macky Sall. Pression du am chantage du am lubi du fi jàll. Lenn moo fi am fii parcelle mooy li président Macky Sall bëgg. Mooy li président Macky Sall wax mooy am parcelle Assane. Te ci tànk yooyu laa taxaw. Man dama ni ay choixam ñooy samay choix. Ci li mu décidé moo ma engagé man may mën a sa leneen engagé wu ku def leneen itam yoo la concerné. Moo tax may rafetlu taxawaayi le maire Moussa Sy. Damay rafetlu taxawaayam di ko félicité ndax nag témoin oculaire laa. Bi mu ñëwee en 2018 daf ci takk lépp comme ni ngeen ko waxee. Waaw. Bàyyeewuñu dara. Te nag ñun ñoo waxtaan suñu biir ne dañ koy jël def ko muy coordonnateur comité électoral. Mennu moom ci responsable moo ñu fekk fii HLM Grand Médine ànd ak ñun def proximité. Responsable laa wax nag. Waxuma ñu tuddee seen bopp responsable. Responsable laa wax. Mais moom moo ñu fekk fii HLM Grand Médine ñu dugal moom def ak moom porte à porte mu fekkee débat yi. Mais nu moom monsieur le maire. Ma nekkoon mandataire u bennoo bokk yaakaaru HLM Grand Médine. Mel nu moom moo ma fekk fii ci siège unité 20 bi may formé siège yi ñuy nekkal ci bureau de vote. Mel nu moom Moussa Sy moo ma fekk foofu jàppale ma. Mel nu moom laa gis boo ko woyee 3 heures du matin mu décroché.